dañee kii bi dañuy waxtaan loo xam ne ti mooy actualité parce que tamit mënuñu ko waxte fu mu toll nii mënuñu ko brosse muy li nga xam ne xew na fële sa Saly ay vidéo lémotif yu nga xam ne nii xale yi ngi koy génnee à chaque fois mu mel ni léegi maanaam tendance na à chaque fois événement bu amee il faut que ñu génnee yenn vidéo yi nii man comme na wax naa ko rek sama émission bi may def Death Prod direct nee naa lu bon du ma ko xool lu bon du ma ko wax waaye li may wax tuuti ci loolu rek Sénégal lañ yeewu ci lu bëree bëri dama koy wax souvent lu bari nañ ci yeewu dañuy yóbbu foo xam ne du suñu level maanaam àgguñu fa ba pare du ci pour ñun vidéo yooyu noonu dañuy xool chaque 15 août ñu génn le motif bu bon ne sénégalais yi ne Saly exemple wala na feneen parce que xam nañ ne Saly mooy fi nga xam ne xale jigéen yi fa la ñuy gën a fréquenté bu fête amee falee ko ñu génn ay vidéo wane loolu mais man vidéo yi ba léegi gisuma ko de te duma ko gis bëgguma koo gis dama koy dégg rek man du ma gis lu bon du ma seetaan lu bon lu garaaw laa bàyyi naa loolu seet lu bon waxu moon daaw ma ko seetaan parce que su ma daaw ma ko seetaan damay fen man taaliba Serigne Sall te bëgguma fen lu dëgg comprendre nga mais damaa bàyyi lu bon mais vidéo yooyu gëwuma ne sénégalais la xam la ma tax vidéo yooyu dañ ko génne andi ko pour ne Saly la sénégalais man gëwuma ne ba léegi doomu sénégalais na def loolu noonu waxuma ay limotif mënul ñàkk nag mais jël ay mbott ak ay paaka di ko def sa sexe man gëwuma ne doomu sénégalais mën na loolu yeneen vidéo la ñu andi ko taf ci ay affaire naan sénégalais yi booy ak yooyu mais gëwuma ne doomu sénégalais def loolu bala ma ko gëm dëgg ma gis ku taxaw avié ne man mii la comprendre nga mais man ci montage laay liggéey ci vidéo laay liggéey gis naa lu nekk comprendre nga voilà gëwuma loolu quoi tey Sénégal nañ yu seen maayen chaque jour fête bu amee rek lu mel ni 15 août dañuy jéem a bëlëfe yóbbu leen foo xam ne moo leen du ñuy andi lu baax mukk lu bon rek te 15 août dafa am lu ci nekk nañ bàyyi loolu man gëwuma loolu mais léegi tamit ñu bëri dañ naan parents yi tamit am nañ si pas de responsabilité parce que boo xoolee ñoom ñuy bàyyi seen doom ñuy dem ay Saly donc lu fa mënti xew tamit ñoom te am nañ pas de responsabilité parents yi mënuñoo contrôler xale yi xale non mënul nekk parce que xam nga dëkk bi dafa metti parents yi bu ñu xëyee ñu ngi daw dépasse doo xëy toog sa kër chaque instant nga sa doom kaay toogal fi yéen a nekk chaque instant sa doom mën leen tàggu sax ne maa ngi dem fee sama kër tata sama kër nangam une journée dem Saly doo ci xam dara bu ñu nee parents yi mënuñu lépp parents yi li war a def nañ ko bu ñu la tegee ci l'islam diine l'islam xamal sa ponk julli sa lépp ba nga màgg am 20 ans 25 ans wax dëgg yàlla aca merci beaucoup wax dëgg yàlla yaa war a am jom yaa war a gëm dara waxuma doo def lu bon de parce que lu bon man bëgguma kenn def ko mais nga maîtriser xool li ngay def dafa ñaaw parents yi dañuy wax parents yi def nañu war a def lépp mënoo xëyee saa yoo xëyee def dépasse daw location daw lépp nga bëgg contrôler xale boo xam ne am na 20 ans 21 ans kooku moo war a xool ne xam ne kat man damaa war a baax ëllëg dama war a mel ni sama papa dama war a mel ni sama yaay mais bu ñu nee parents yu jigéen ak góor mënuñoo contrôler lépp xale yi dafa am ñoo xam ne ñoo aw yoonu bon li koy def nag fréquentation bu bon li ma gën a bañ ci àdduna ay lieu appartement def nii est-ce que xam nga loolu mosuma ko def sama ndaw bëgguma ko man du ma xool lu bon du ma def lu bon mën naa def lépp nag dem soirée def lii mais yenn yi bëgguma ko man du ma nit sa xanaa showbiz nit yenn yi bëgguma ko xale yi dañ xool bu baax la ñuy def jëli appartement def nii ànd ak ay xale yu góor amul sens nañu xool suus yooyu man ay dama koy dégg rek ay suus ak ay volet ay affaires yooyu loolu lañ ko war a interdit Sénégal moo tax gars yi nguur gi ak ñeneen ak ñeneen li war a liggéey ko nañ xool appartement luy du ma wax appartement logé mënul ñàkk du ma waxee loolu waxuma pour yàqal leen merci beaucoup appartement logement yi mënul ñàkk parce que tey man dinaa am gan boo xam ne day ñëw sama kër wala day ñëw fii du mën a ñëw du mën a fanaan sama kër wala mu ànd ak ay personnes fallait que mu luye ji loolu mënul ñàkk parce que kër yi doyul Ndakaaru appartement mobile dama koo d'accord comprendre nga man dama koy luye ji keneen da koy luye ji parce que damay am gan boo xam ne souvent du ñëw sama kër wala nangam am naa droit dalal ko fa mais da ngay xool ñu ngi koy luye boo yoo xam ne dañuy ñëw luye la du ñu am carte du ñu am dara contrôler andi fa ay sac loo xam ne ñu fay def ci sac yi appartement logement yi vraiment d'accord ma ñu xalaat bu baax a baax waxuma la ñu annulé ko parce que dafa baax ci réew mi parce que tey yoo xam ne que day jógee feneen ñëw am bëgg appartement loolu tourisme yeeg affaire yooyu kon appartement meublé yi c'est existé ci réew mi dama bëgg mu nekk gën a bëri mais nañu xool xale yi ndaw nga boo amul 25 ans jëm kaw aussi booy dugg ci appartement bi ñu vérifier li nga fay dugal yëpp mais da nga ñëw appartement loué yor sa sac yor sa valise dugg ñu xool war na am visite ñu xool ay dorog ak lu ne lañ fay dugal comprendre nga dafa grave quoi foog ñu xoolaat bu baax appartement meublé yi waxuma nag ñu arrêté ko parce que sénégalais xam naa ko ñoom du ñu defar waaw da ngay defar affaire rek ñu ñëw andi ko appartement meublé dafa maa arrangé man mii daf la arrangé arrangé keneen day arrangé Sénégal buñ ko tëjee rek buñ ko éliminé rek di nga am ñu fanaan ci mbedd mi te boobaa ñun day am ñoo xam ne dañuy jóge Europe ay tourisme lañ dañuy soxla appartement meublé je comprends nga meublé yi c'est foog ñu. mais système bi waruñu dépasser maanaam fu ñuy defee maanaam lu bon parce que lu bon boo koy def tamit
yàlla boo suturaale mën nga suturaale sa bopp moo tax nga jël ay téléphone di filmer ba fuite du si am. waaye déggoo li ma la wax ana nga nekk ak góor wala nga nekk ak jigéen di filmer sa bopp dëgg góor dëgg waxuma la de góor dëgg nga téye jigéen dëgg ngeen def lu bon xam nga nan laa ko mën a tuddee ngeen def lu bon di njambax ak ni mu neexee ak fa ngay àgg boo jël téléphone di filmer di sinab rek kon amatoo plaisir bu doole plaisir fa mu la yóbbu waxuma la téye téléphone sax mais xob sax buñ la ko téyel day naaw ndax neexaay boobu nga bëgg ne en fait da ngay téye téléphone di filmer mënul nekk plaisir ak ni mu neexee plaisir ak fi mu lay àggale boo paree da ngay fàtte sa lépp dof man boog xaw ma keneen man mënu mais Binta sama xarit bi acca mais jërëjëf Idaly kontaan nañ si yow. bëgg naa bu baax a baax maa ngi lay siyaar ngay tàggoo si gannaaw ma nga joxe maanaam émission bi neexoon na lan nga yan kàddu ngay tàggoo. waaw seen di sant yàlla bu baax di sant Serigne Saliou maa la gën a bëgg bak Serigne Saliou maa la gën a bëgg béy di sama caméraman kenn du moom béy di chef caméraman Wassare béy di Faramaren bi maa ngi lay siyaar bon seen di sant ñëpp di sant Serigne Saliou xam man nag dama di ndeysaan dama di Baye Fall seen Baye Fall laa di sant sama Serigne si Modou Fall bu ñaari Baye Fall di maa ngi koy waaj illaa pare naa bu yàgg damay dem Touba ñaari Baye Fall lay màggale di woo presse bi yëpp ñaari Baye Fall maa ngi di woo yéen ñëpp incha allah kër xalifa général des Baye Fall bu ngeen ñëw yéen ñëpp incha allah lépp lu ngeen bëgg biir Touba ci côté interview yi lépp lu ngeen bëgg autorité bu ngeen bëgg Touba ma jox leen ko ci kattan yàlla exclusivité di wax nag sama fans Wally Ballago Seck yi ñuy gëbee Idaly yëpp maa leen di invité màggal incha allah sama kër Serigne ñaari Baye Fall man ca Baye Fall laa bokk di ndax maa ngi invité ñëpp bu kenn manqué incha allah màggal bi ñaari Baye Fall ak sama kër Serigne te Modou Idaly Fall sama Serigne sama lépp macha allah di sant yàlla di gërëm ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ci barki alxuraan di sant sama Serigne Saliou dafa am lu ma def Serigne Saliou dafa waxoon Serigne Touba jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li nga def ci mag ñi man nag ci ñooñu laa bokk moo tax ma naan Idaly mu Serigne Saliou ñu bëri duñ comprendre nag mais Baye Fall laa këru Baye Fall laa bokk ëttu Baye Fall laa bokk xaalisu Baye Fall lañ ma ngéntee majjal lañ ma ngéntee comme Balla Gaye li mu waxoon ne laam lañ ma ngéntee men xaalisu majjal lañ ma ngéntee sama waajur mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen gëmul kenn ku dul Cheikh Ibra dafa tarbiyu Cheikh Ibra ba génn àdduna barki alxuraani karim sama yaay tarbiyu Cheikh Ibra ba génn àdduna kon man Baye Fall pur la dëkk Sam Fall dëkk suñu Cheikh Fall Baye góor suñu Cheikh Fall Baye góor di waajuru suñu Cheikh Ndigal Fall kenn du ko présenté ci réew mi kon man fu baax laa bokk waruma def lu bon di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gën sama yaay boo xam ne tey mooy sama yaay mu ngi ci biir suuf waaye su ma siggee xool ko rek gis sama yaay muy maman Oulimatu nekk Norvège koo xam ne daf ma yaayoo dëgg pur su ma xëyee daf may conseillé defal li su ma meree sax daf may woo ne ma defal li baal li fan yii de meroon naa mer boo xam ne dama war a dem def loo xam ne mooy loolu mais dana ma noo topp ba 4 heures du matin may woo kon kooku mënu ma ko far ci àdduna di ko ñaanal maman Oulimatu yaayu Wally Ballago Seck yaayu Ramdan yaayu seen mi sax sa kooku képp kuy sénégalais rek képp kuy ndaw rek sa yaay la parce que nit ku baax la di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal nag ki nga xam ne tey moo waral lii muy Wally Ballago Seck suma patron sama lépp ginnaaw yàlla yal na yàlla defal ko jàmm yàlla bu mu gis lu ko naqari ci àdduna yal na yàlla def lépp loo xam ne bëgg na ko ci xolam rek yàlla teg ko ci kanamam Wally Ballago Seck man su ma ko gisee damay bëgg moom xam na loolu Wally dama ko bëgg ba maanaam su ma ko gisee sax kersa laay am ci moom loolu nag lu yàlla def la mu respecté moom sax dama rus wallahi azim dama koy tooñ sax day rus a wax day mere ñaari fan ñett bàyyiwaat barke lu garaaw laa lay wax Wally man damay xam ne kii tooñ naa ko parce que nit boo nekkee moom foog nga tooñ ko nit ki boo nekkee ci kër ak sa waajur léeg-léeg nga laal sa waajur tooñ ko mais bu la rusee sax da lay war a wax da lay rus a wax dara mais di nga kanamam di nga xam ne kii tooñ nga ko mais Wally noonu laa mel ak moom mosuma wax ne ma lii barke alxuraan mosuma jaani man nitu kersa laa